asalaamaaleykum waa bopp man la seen frère Lopi Diagne taxaw wax suma petit frère Abdou Karim Gueye from Xaax on est venu fii au jardin de bopp fii lañ ñëw parce que y a la nappe d'eau boo xam ne le maire de Dakar dafa defoon ay financement donc société bi ñu joxoon marché bi dañu promettre ils vont le faire en 26 jours depuis le mois de novembre nag ñoo ngi fi di xool di xeex pour ñu defar ko ni pare mais malheureusement ba léegi nii amuñu satisfaction donc gis ngeen ñax yi nu mel nii li yëpp ko fi weeru koor nawet bi fekkee ça va être un peu dur voilà donc le reste je vous laisse mon frère Abdou Karim Gueye moom mu communiqué. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ñëpp alors juste rek pour bañ a guddal boo seetee grand Lopi wax na lépp dama li ma bëggoon leeral rek mooy c'est-à-dire finance fii au fait fii dafa yàgg am ay problème mu nappe d'eau te loolu ñu ngi koy mais mairie Dakar géré na ko waa problème bi waa ONAS la en réalité parce que presque gars yi ñoom wax nañ fii wax nañ benn somme mairie Dakar jox leen 30 millions pour job pour liggéey bi ñu commencé ko entamé ko commencé liggéey bi eggale wuñ ko